sëñ moom fekkoon na fi gàmm waaye ne yonent bi bëgg ñu di ko ne gàmmoo nag moom rek ne gàmmoo noonu mooy nan tanzimuhu bi sunnati gàmm yi jëkk yi jaxasoo góor ñi dañ daa bari daanaka dana mel ne itaaxuraan sax daana ci am yu ne daana ci am waaye sëñ bi fi mu fekk alxuraan ak fi mu ko yóbbu da nga cay boole fi mu fekk gàmm ak fi mu ko yóbbu fekk na ñu baax ñëpp di gàmm waaye loolu dafa mel ne dañ ko doon téyel gàmm ba mu ñëw nag ab cëre ma bi mu dikkee nag la jox gàmm akam tàmbalee ko ca at ma suñ Mor Anta Sali demee nga xam ne diir bu li suñ Mor ne ñi mu wut a woote gàmm ndax war maal kilifaam wala boo koy def ci biirum néegam la koy def kenn du ko yëg ndax am kilifa ak fonk kilifa waaye ca déwén sa rek la tàmbali woote gàmm kem nam ko mane waaye di ko sellal di ko fonk nee na booba laa ko tàmbali ci kem na ma ko mane ba ni ma ko bëggee nag ma defe ko ni ahyaytu mawlida nabi min asasi waaye nag waxaade li fawxal mu naa fii talsasi ni ma ko bëgg dëgg nag maa ngi ko am ci talsas kon gàmm na ci Mbàkke Kajoor gàmm ci Mbàkke boobu Seex bi daal ñëpp nga fa ñu daa ko xumbal lool ñëpp di woote gàmm Daaru Salaam gàmm Tuubaa gi gàmm yu xumb waaye nag diir bu gàtt mu gàmm goo xam ne kenn nit du ko wër ku gëm yàlla lenn lu muy dundalee jox ko nit ku gëm yàlla du ko am metti lool wute gàmm yam daa gàmmoo mu di ko muñ waaye teewut di gàmm dafa naa ne dundal guddi gi di yëkkati ay xasida di tagg yonent bi du am lum kum jox lum lekk waaye mu fas yéene di way yonent bi ak di ko tagg ba muqaddimatul amdaax bi mu ko tàmbalee diir bu gàtt boo xoolee waxin bu njëkk bi wuti na ak waxin wi ci des ndax waxin bu njëkk yëpp damir xaayib la waaye bi mu doxee tuuti nga xam ne ki muy waxal daa jàkkaarloog moom lakal fadlu yaa muxtaaru yaa sayidal wara alayka salaamullah yaa naxasullah boobu yonent bi ñëw na ba seen ñaari tànk tàppe moo tax li mu koy wax lépp da koy wax muy dégg mu dik ko lam ko dik may ko lam ko may mu ngi di gàmm ba njaareem nag la ëppi loxo ba ñëpp fekk si ko ci nga xam ne àggoon na ci gàmm rek moo ko jaral woo nit ñi ne na ñëpp bàyyi li ñuy def te ñëw fekk si ma ci gàmm gi bu dikkee it lépp moo koy defal boppam mooy tàngal boppam ataay ji mooy seggal boppam kafe gi moo koy joxel boppam mooy fab laaj ko yi di xëpp nit ñi mooy toog ci biir ñiy jàng di ree di waxtaan di mbég moo xam ne mësu koo def lul gàmm necc ba fajar mu julli ñaanal leen door dem loolu gàmm rek lañ ko mas a am sëñ bi kon nag mbégam boo ko daa dàkk gàmm koy dàkk waaw nga xam ne kees yi jigéen ña ne day am ñum fa délégué ci ay jigéen ñu di leen toppatoo léeg-léeg mu dikk fi bégal leen wax leen dellusiwaat ci góor ñi waaye noonu lay baagante boobu set waaye waxtu wu ne nag day ber góor ñi fële ber jigéen ñi fële kenn du gisante loolu nag mooy na ko sangam ba bëggee woon sallallahu alayhi wa sallam loolu la fi bàyyi it ñu ko fi wuutu di ko doxal ba mu egsi fii ba gis ngeen ne ñu ngi koy dundal ci jumaa ju mag ji ci teew kilifteefu Sëñ Muntaxa sart yooyu it lañuy ñaan ñoom di ko digle ak di ca bay seenu làcc ngir bëgg ñuy bari jigéen ñi di bër góor ñi di ko defee nag suñ bi daa defe jees bu mooy muqaddimaat barsan ba bët set ñu ñaan loolu rek mooy gàmm kon nag jëggaani wuñ ko wuuti wuñ ko fenn dañoo fekk suñ bi daa ko def jëlee ko ca soxna Asta Waalo mi nga xam ne ci njëkk a woote gàmm ci Sénégal la bokk nga xam ne daa gimmi rek xam gàmm ne ca ba yonent bi ne ko nii laa bëgg ko nga ne gàmmoo wax ko nga nee li gàmm jëliwu ko ci benn téere mu baaxee na ko kon nag yàlla na yàlla may gàmm gi sëñ bi bëgg nu gàmmoo ko tam nangul na ko ci dara ji Sëñ Tuubaa